original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. Jamba dana wax benn affaire. Information Ndiaga Dolé bu ne fay nañ ko 1 million 500 mën na la bu fekkee ne booy jaxaw 1 million mën na la wax. mais Ndiaye Tine caatu Yoff kenn fayu leen 1 million 500 dama koy wax léegi. dafa logique laa lay wax dafa am loo xam ne daal logique da ngay xool mbër mi fu mu dëkk ak fu mu bokk ak ñan ñooy kilifaay mbër mi. waaw mais coach est-ce que Ndiaye Tine tamit sañ naa kii ci loolu. salaamaaleykum. li ma la wax Ndiaye Tine carrière bu baax la am du nangu ñu koy fay 1 million 700 muy bëre xam nga loolu moo mën a nekk. njool xam nga loolu moo mën a nekk. waaw. dox njëkk maanaam tey ma ñëw ne la déclaré 1 million 700 yëkkati benn 4 millions teg ci say loxo. ci suuf. nekk promoteurs yi dañuy def noonu mën a waaw. waaw digg nga wax la. dana jëlal moto bi nga téye. yaa ngi ko par moo tax ma ne bu ñu jàppee sénégalais yi am ay comme ay con ñoom ñoo con. non loolu moom ñoo con ñoo bet te bu ñu paree ñu leen di utiliser ñuy gën di wax. non loolu moom ko c'est illogique Ndiaye Tine moom minimum bu tuutee bu ndawee ba ndaw moom caatu Yoff wuru ko plaqué am 4 millions wala 3 millions bu ndawee ba ndaw mais Ndiaye Tine 1 million 700 gën a ndaw la caatu Yoff loolu moom ça sonne mal à l'oreille. moom laa lay wax moo tax ma ne la nañ bàyyi seen fen yi mais léegi yow Ndiaye Tine kon yow mbër yow kii coach mën naa la mbër pour yow ban raison la war am rek pour di wax loolu. jàmbaar dañ koo wax loolu xanaa déggoo ma dañ koo wax loolu ba pare dig ko combat. bon xanaa déggoo ma. nii lañ def. booy jaxaaw ci benn année ñetti défaite booy boobu kañ lay jugaat ak confiance kañ lay booy jaxaaw jugaat ak confiance. mais coach booy jaxaaw moom waru woon dugg ci classement gars yi ñoo ko ëpp niveau vraiment. booy jaxaaw booy man daal xam na laa lay wax jàmbaar yow lool da ngaa war a xam ne làmb ji yàggoon na am ay champion yoo xam ne xam nga lan moo leen rey ci làmb ay manager yu téegal seen maam ay manager yu teguwul gat ay manager yoo xam ne nii fii la ñuy topp promoteur yi di marché ni taat bu ñëwee def seen affiche ñëw ne promoteur bi ñaata la jaral promoteur bi ne ko 20 millions mu dem na mbër yi promoteur bi affiche bi fay na ci 15 millions bu demee TNG war a déclarer 15 millions déclarer fa 5 millions puis corruption boobu noonu ak ñàkk jubal beeg dëggal bi du yoon benn yoon waa CNG di wax ñaata xaalis lañ daggat fu xaalis bi jóge dañu waxatu dëgg parce que promoteur yi ñoo ko may waa CNG mbër yi may ko waa CNG xam ne mbër yi dañuy fenn liñ leen fay du dëgg kon CNG tamit boo daggee da koy nëpp ne moom it du ko wane looloo fi ne
kon jàppal ne lépp fen moo ko wër ak nar ak duul looloo tax coow li bëri amul leneen. ko su lamb jamono yi du neex rek la de parce que boo xoolee au niveau du CNG am na problème biir mbëri am na problème. fàq ménagères waa déglu ma yeggale ménagères yi am nañ problème nan laa ko mën a waxee mbëri am nañ problème ménagères yi CNG bi ak surtout lutteurs yi si ak seen association yi parce que pour commencer gis nañ problème mu Lac de Guiers tey jii rek déjà VIP waroon nañu am association bu am doole boo nga xam ne tey jii kenn ku si nekk ci ñoom bu amee problème dinañ génne benn somme bu conséquent ci association bi dimbale ki nga xam ne mooy mbër bi ak problème bu mu mënti am muy un. yow xanaa yow théâtre nga bëgg théâtre nga bëgg organiser bu dee loolu la kees gu am xaalis da nga gis mbër mu ñëw monter scénario bu amul fenn Lac de Guiers damay waxaat na fay na jaay këram wala mu jaay otoom fay génn ci dignité bu bàyyee sénégalais yi fayal ko Lac de Guiers bu paree mooy pare na kenn dootu ko teeti wax naa la ko dafa am loo xam ne ni góor moo koy fajal boppam mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam Lac de Guiers mbéjum kanam moo ko dal bu dee maay Lac de Guiers wallaahi wal azim jaral na ma négocier jaay sama oto jaay samay bien ñëw fay dem jëli nday ay combat ñëw tegal nday bëri ci làmb ji yëpp fay booy bi siggiwaat taxaw yaa ngi comprendre. ok mais Kousu est-ce que Lac de Guiers am na ay biens yu mën a fay li nga xam ne moom la war a fay. waaye jàmbaar na ma ne na jël xaalisam tay la na jël këram tay la ko banque. këram. waaw FONGIP am na fi banque BCEAO am na fi banque yi bëri na fi de. Lac de Guiers bu yàggal ci kaso bi moo fa yàggal boppam de. banque boo tayle sa kër ne leen soxla naa 56 millions ñu xool valeuru kër gi mu doon 200 millions dañ naan la aja waaye par mois da ngay fay 1 million wala par mois da ngay fay 800 000 noonu lay demee. ok kon yow daal da nga gis ni Lac de Guiers warul recevoir benn aide. billaay wallaay bu doon maay As Ndukumaan du ma joxe dara. As Ndukumaan moo joxe 25. mais As Ndukumaan moom moo joxe. As Ndukumaan bu doon maay moom du ma joxe. da ngay nga booy da nga leen di jàngal lan mooy adduna bu benn yoonatee magum jëm buy dugg ci mbër mu xam mbir mi muy dugg mooy lan. Sénégal dañu leen yare comme i gone toujours daal yow bu la dara dalee rek yaa ngi xalaat nit ñi waaye dimbale leen ma dafa yomb moo tax ëmbal bi bëri fa ku ëmbal ñëw na ngéntal leen ma xarit yi dajaloo gars yi continué ñëw ñu ngéntal yooyu moo fi jeex na jeex. ah mais kooku tamit ndimbal fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi de tey jii Lac de Guiers tey somme bi nga xam ne moom la. jàmbaar waxuma la ndimbal fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi de dama déggal fi ma waxee. waxi daanaan laa dama ne la magum jëm kilifa. yenn tur yi soo ko amee loolu dugg war nga koo xam. dëgg la waxuma la booy bu lekk ci koñ de ndogal dal ko de du benn de waxuma ma foofu de dama lay wax na la en tant que Lac de Guiers professionnel il ne devrait pas laisser les choses traîner pendant 1 an après mu ñëw finir boppam kaso munul ne c'était pas normal. ana Alioune Gueye boobu ana papaam ana ay frère am yi mu dëkkal pourquoi il n'en parle pas lu tax waxuma ko man te dañ doon wax chaque jour lu tax waxuma Bakary j'ai un problème comme ça bu boobaa ñu xelal ko lu mu war a def lan moo tax mu dem France pour quelle raison nga ñëwaat di jàppale ci presque xawma même pas 2 jours 3 jours quand même c'est pas pensé. déggutuñ la damaa tëjoon micro ci bureau bi dama ni. quoi qu'on puisse dire le coup est déjà parti parce que l'erreur est humaine tey jii moom am personne bu xamoon ne affaire dina dégénérer wala dina agsi fii tey du fi dugg. léegi nag mais qu'est-ce que t'appelles une erreur toi. t'appelles quoi une erreur. mais erreur. la mooy xoolal gis nga ne yow booy man lii laa bëggul ngeen di waxee xamul doo bëgguma ngeen di waxee nii day tax nag kenn ku nekk permettre naa ni ndogal affaire du question ndogal dama ne la à l'âge de 13 ans la yàlla bàyyi ne la dafa am lu ñuy woowee zahir ak baatin nga xàmmee
yàlla ne la yoon bii moo lay jox lii yoon bii jox la lii yaa ngi comprendre léegi nag waxuma la nga doon waxambaane ba ma takk soxna yor kër laal ñaata yoon ci ay millions léegi nga ne erreur c'est humain c'est pas qu'ils sont derrière si tu n'as pas le contrôle d'une ambassade il faut pas appeler ça une erreur soo demee bay jël xaalis nit toog di vidéo c'est pas une erreur t'avais confiance envers vous-même que ça va marcher léegi nag nit daa di nax Lac de Guiers même bu fekkee ne nit ki da koo nax dóor ko dem yoonam ñun sénégalais yi Lac lañ xam Lac moo vidéo waaye ka nax gisuñu ko. dëgg waaw ça moom c'est vrai mais que man moom sama gis-gis peut-être que je peux me tromper parce que Lac man bokk naa ci ñi ko njëkk a yedd mais pour l'instant nii Lac a besoin d'aide na ko gars yi dimbali mu génn ba pare buñ koy xas ko buñ koy ŋaaññi ko mais bu ko gars yi dimbaliwul course Lac mënul fay li nga xam ne moom moo ci des. daa ma lay laaj ñaata nit ñoo nekk kaso ci tuxum yàmba. non bëri na. yéen a saytaane. ñaata nit ñoo nekk kaso ci tuxum yàmba ñaata nit ñoo nekk kaso ci dañoo yaakaar ne daa sàcc. ñaata doomi baadoola yoo xam ne nii seen bàyyi mosu ñoo ramasser 2 millions bu dëgër. dañ koy takkale suba ak ngoon 1000 francs fii 500 fii ñaar fukk ñii ay coxeur lañ ñii ay menuisier métallique lañ booy yoo xam ne ni yàlla xam na ne dañoo ñaaw rek xiif mar xaw a ñaaw tuuti tux cigarette ñu jàpp leen ci yàmba tëj leen meneen yàmba ngeen yor ñaata dëgg la ko doomi sénégalais léegi yéen ngeen ne yéen dugg kaso Lac de Guiers da leen a metti méttiwul benn sénégalais gars yi ñi ngi dund ci kaw ket bi ñi ket gars yi ci noos loolu lay wax dëgg bi mooy gars yaa ngi noos ci kaw Lac de Guiers te naan bu génnoon non Lac dafa jum Lac moom course quoi qu'on puisse dire dafa jum te xam naa ne bu xamoon ne affaire ñi ñooy demee il n'a qu'à subir les conséquences tout simplement yow course lan nga bëggoon ñu seetaan Lac de Guiers moom mu kii mais dama ne leen xoolal Lac de Guiers ci yoon dans un pays juridique normal dafa am lu ñuy woowee le partie civile am lu ñuy woowee côté pénal le côté pénal nag mooy côté visa abus de confiance utiliser son nom il doit purger sa peine de ce côté là partie civile bi nag mooy li mu yoral gars yi xaalis mën naa ñëw joxe 10 millions ne leen dinaa leen fay par mois tax loolu am na droit bi léegi côté pénal nag waa pénal ñoo koy jéggal na ko demal mais bu dee côté civil bii kese la woon mën naa fay xaalis toog këram di fay mais li mu laal pénal laal visa loolu problème bi. mais coach Lac de Guiers bu tëddee peine bi est-ce que dinañ fay côté civil bi est-ce que dinañ leen fay ñi mu yoreel xaalis. déggoo li ma la wax Lac de Guiers bu tëggee peine bi muy tëdd mooy côté pénal abus de confiance jouer sur le domaine de visa logistique. donc loolu c'est une côté ambassade gars yi xalaat Sénégal yi jànguñu wala xamuñu loolu mooy principe juridique. dëgg la ñu ne dañuy fay Lac de Guiers génn ma ne ñii dañ leen di piège buñ joxee xaalis bi yëpp terewut côté civil bi danañ ko bàyyee ñu dindi seen plainte mais daa am côté pénal boo xam ne nii y a des écrits y a un emblème d'un pays qu'on appelle un passeport. C'est un passeport, c'est l'emblème d'un pays, frérot. Ils étaient en train de jouer avec l'ambassade. C'est pas bon, c'est du trafic. C'est de la fraude. C'est des fausses déclarations. Comment?